salaamaaleykum mbokki internet yi mbégte contentement la ñuy am saa su ne comme niñ koy defee damay faral di wax naan temps yi namoon ngeen ma lool mais dama nekkoon ci ay affaire Bouba Sans Limites ko gis xam ne wax dëgg neex yàlla temps yi nag moom moo téye làmb ji moom moo ko lompañ Bouba ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. maa lay nuyu mon frère MD di la siyaar bu baax di nuyu internet yi ñuy suivre di am mbégte bu baax a baax di kontaan nag ci teew bi nga teew fii ci biir Pikine ndax ku ne xam na sa liggéey ci réew mi rafet na loolu macha allah yaa ngi def job bu am solo yow tamit ci people bi ci showbiz bi ñu gis sa taxawaay mu doon taxawaay bu am solo di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal fi ñu fekk muy ëxlu café bi di jaajëfal ñoom Sidaat ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ëxlu bi nekk ay xale nekk jàmbaar nekk ñoom di liggéeyal Serigne Touba ndax boo xoolee lii gis ni suñu ateex Mbàkke moo fi ne parce que jëmmi leeruk suñu ateex mën nañu parce que nataal yaa ngi nii ci kaw nga gis ci kaw café gi mu doon lu am solo di leen jaajëfal di xaar nag nga wax loo ma lu ma mën a wax mën cee tontu ndax temps yi ku ma dugal laay bañ waaw réew mi daa naqaree waxee dëgg la Alaaji gis nañ innovation ren bi nga xam ne wax dëgg ne fa yàlla yenn chaînes yi nii def nañ ko ci làmb ndax tamit boo xoolee jamono tey ji mën naa wax ne ren dañu teg ay plateau yoo xam ne juste ci koor gi pour waa làmb kese la noo gisee loolu waaw làmb moom dafa doon secteur boo xamante ni facteur de développement la ci réew mi parce que boo xoolee ni ko Alburax defee gis nañ plateau yi nga xamante ni teg na ko gis nañ démb ku ci mel ni Baye Ndiaye ak ku ci mel ni Makan Meng bokk benn plateau mu doon loo xamante ni lu am solo Gaston Production ak Alburax am nañu réconciliation àndaat nañ seen biir loolu moo ñor làmb loolu moo doon loo xamante ni njëriñu làmb la parce que làmb moo ciy gagné bu ñëpp parce que réew faaw ñëpp booloo bu ñu boole parce que gis nañ ko ci dëju Abdou Mbow ñu gis fa ki nga xamante ni mooy le député Amadou Ba dem rejoindre dem jaale ji ko ñu gis fa membre Pastef yëpp dem jaale ji ki nga xamante ni mooy Abdou Mbow mu doon loo xamante ni lu am solo réew mi benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar nañ bàyyi xel xam ni Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ni nga gisee nag làmb comme ni nga ko waxee gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci koor gi boo xoolee plateau aussi Bantamba ñoom Père Bekaay ñu ngi koy def lu am solo ak ñoom Buur Fadam live bi aussi tamit ñu ngi koy gis live bi mu ngi am solo parce que ci live bi lañ gis ay ñaari punkalu magum jëmm saagante ci ay live mais noo gisee loolu ni ñu ko gisee man bëgguma ci sax prononcé di ci wax quoi parce que non mais c'est normal tamit ndax wax dëgg neex yàlla nag yaa ngi ci làmb ji waaw si mais bëgguñu si di wax parce que ñoom ñaar ku ci dem ba jël sa initiative boobu jàpp nañu nag loolu mooy jaay làmb ji mais man gisuma ni man loolu jaay na làmb ji parce que loolu day gën a yokk rancune sax ci làmb ji day gën a yokk violence ci làmb parce que làmb ji dafa am violence ba pare lenn lu si ñoom parce que ku ne xam na ni Balla Gaye dès première ba làmb ji taxawee la plainte ki nga xamante ni mooy Pimpi ba Pimpi wuy ji woon moom Balla Gaye 2 moom it plainte na Pimpi ba Pimpi wuy ji jarul moom it muy gën a yokku tension parce que mais est-ce que tamit ci Balla la communication bi am na man ñoom ñaar ñëpp laa jox tool mais jàpp naa ne Balla Gaye mooy Balla Gaye mënu nekk xale ci kanam ki nga xamante ni mooy Siteu waru ko mën a dugal ci ay kàddu yoo xam ne ba mu koy fekk si bay waxanteeg moom wàllum ëf noo gisee sorti Sa Thiès te kenn wax ko de am nañuy ëf noo gisee sorti Sa Thiès waaw sorti Sa Thiès bi Sa Thiès c'est un frère seen yëfu famille la quoi ñoom seen biir la ñoom ñoo bokk seen papa ñoo bokk seen yaay ñoo bokk ndey ak baay ku ne gis na Sa Thiès dafa mat li mu doon dem ba jël ay initiative am ni moom day génn kër Balla Gaye dem uti kër boppam nit ku nekk loolu ngay ñaan man loolu laay ñaan de man bu ma soñoon damay génn fu ma nekk dem uti suma yëfu bopp parce que nit ku nekk ñaan nga yàlla am sa yëfu bopp mais nag d'après li ci am polémique yeeg yooyu noonu yëpp moom Sa Thiès day prononcé benn wax te gars yi bàyyiwuñ ci xel nee na ku ci ne na nga gérer famille sa famille parce que moom nee na du wax ci famille kenn moom Sa Thiès moo ko wax comme man Sa Thiès du ma ëpp ful la moom du wax ci famille kenn man may wax ci famille man du ma ko nangu non nous sommes pas la même ndax tey boo xoolee tey moom côté bi muy waxee tey côté mbër yi la wala du genre côté boobu la mais tey maanaam ñëwul ci yow mi nga xam ne en tant que chroniqueur nga c'est normal quoi nga joxe ci li nga xam ne moom mooy sa avis wala c'est normal nga leeral man je ne suis pas un chroniqueur je suis un présentateur et animateur lii ma la accordé sama nit nga moo tax ma def ko voilà comprendre nga man du ma nekkuma ci làmb ji di waxal nit ñi li ñu war a wax wala dara non man damay téye micro di laaj gaay ñu wax lii sama nit nga yow fanee nes tuut làmb yàqu waaw ci combat bi fi jóge làmb yàqu dëgg la parce que boo xoolee li am fan yii nii violence bi nañ ñu ngi koy ñaaw lu baax violence bi du lenn lu dul réew mi moo am violence du làmb man damay naan du làmb réew mi moo am violence Sénégal ci sport Sénégal ñoo nekkul ay sportif
Sénégal nekkuñu ay sportif sama waa ji Max Création foo jëm réew mi ñoo nekkul ay sportif moo xam politique bi moo xam muy football bi moo xam muy nawetaan bi bépp secteur boo dugg ci réew mi da nga fay gis violence te doon na loo xamante ni war na mën a ñàkk nañ ci bàyyi xel bu baax ñi nga xamante ni ñooy dund pratiquer sport ñooy joŋeente parce que da nga xool bu football amee day am xeex nawetaan day am xeex parce que gis nañ koy yëmbal benn booy bu ñu fa rayoon ci diggante Farba ak naataange xawma bu yëmbal man maa ko demoon couvrir ji ñu ray fa benn xale ci sport laa lay wax ci nawetaan comprendre gis nañ ko tamit ci yeneen activités yoo xam ne mu njëriñ politique bi ñaata nit lañ fi ray ci politique bi bari na kon du làmb kase buñ ko jël bëgg a wér affaire làmb te feeboobu fu mu amee ak làmb ak stade bi sorante na maanaam nañu yaraat réew mi na nit ñi xamaat sport loolu moo am solo mais tamit làmb tamit dafa doon secteur boo xamante ne simol yi am ñooñu bokkuñu ci làmb maanaam benn buubaa la man Ama Baldé buy bëre ma jugee Casamance wala ma jugee Fouta wala ma jugee fenn man job kan laa dama ñëw pour job si damay ñëw automatiquement rien que pour bokk ci fulu Ama Baldé pour mën a job si pour mën a liggéey est-ce que yaa ngi dégg fu may wax. maa ngi dégg bu baax pour maanaam pour mën a cambrioler wala pour mën a. pour mën a bokk ci simol bi bokk ci ful biy daw parce que ful biy daw lu ñu romb mën nañ ko yóbbu. léegi man ñooñu sax duñ dugg stade la plupart ñi nekk ci biir simol bi duñ dugg stade parce que ñi dugg stade dem nañ ca 8 heures. ñu dugg stade dem nañ ca 2 heures. est-ce que yaa ngi dégg fu may waxee bu baax a baax. maa lay dégg voilà ñi dugg stade ñoom bokkuñu sax. ak ñi nekk ci biir simol ñi nekk ci simol bi nag ñooñu à part la. ñooñu nag bu ci force de l'ordre yu jógee ministre de l'intérieur jógee simol day arrêté ci réew te dafa war a arrêté. keroog maa ngi dégg benn chroniqueur ci sorteem muy wax mu ne dañoo war a delloo njukkal ki nga xam ne moom mooy Ibro Naajo. ndax moom moo dajale Liss Ndiago ci Pokola. ak Ada Fass dajale leen ci benn scène. li nga xam ne tey bu ñu ko doon def ci àdduna. day bëri biir léegi moom mu def ko te dara xewul. waaw Ibro nante la di ko nuyu bu baax Ibro ku baax la Ibro Naajo jàmbaar la di ko jaajëfal moom c'est un artiste ñu ngi koy jagleel sa artiste milieu bi mais Ibro Naajo c'est quelqu'un boo xamante ni. respect pour lui parce que ñu ngi naan booy nante yi moom la ñuy baal si parce que Ibro rek nante la du ngaaka. Ibro mën na leen caser Ibro bu la xoolee ci bët ñoom xamante nañ nante seen biir dajale na Pokola Ada Fass Liss Ndiago mais dañuy dem bëggali seen xol rek. noo gisee loolu après sortie yi am retour yi. non retour yi nit ñi la rek parce que xam nga tey man Liss Ndiago bu laam arbitre ne prip gis nañ ko nu mu def Lac Rose bërki démb gis nañ ko nu mu def Zos gis nañ ko ba muy bëree Pokola njom ji mu fa wane Pokola pareil Pokola bërki démb la mujjee jàpp Talfa defal ko bagage daan ko jël bu rëy. Ada Fass aussi boo yooyu dañuy dem bëggal seen xol mais bu làmb taxawee kenn ëpp leen fulla ci biir géew te bokk nañ ci booy yi nga xamante ni ñoo ëpp mbooloo ci làmb actuellement muy Pokola Liss Ndiago Ada Fass waaw. noo gisee kàddu kilifa yi ndax keroog nee nañ boo bëggee yàgg ci làmb da ngay wàññi génn nga jël référence ci Balla Gaye wala nga jël référence ci Modou Lo. non référence moom ci làmb kenn lañ ko war a jël muy Modou Lo il est le meilleur waa axlu làmb dañoo war a booloo jël référence ci jëmm jooju. est-ce que nekkul tamit da ngaa mere Eumeu Sène ci sorteem bi. non mere lu tax may mere Eumeu Sène. non bu ma dugal yow. non dugalu ma la dama laa laaj ndax damaa xam ne Eumeu Sène deful ci làmb ji loo xam ne. non soo déggee man la référence ñëpp moom lañ ko parce que démb da ngay gis ñeneen ñoo xam ne dëkkuñoo ak Modou Lo sax dañ nangu lool maa ngi dégg le jeune Pokola moom aussi mu ngi koy wax mu ngi naan man bu ma Modou Lo woon entraînement dama koy wuyu ji parce que xam naa ni lu may yokk rek la may defal Modou Lo dafa doon mbër boo xamante ne exemple la fa mu dëkk exemple la tamit ci làmb sport laa la wax en milieu de sport il est sportif ay booy ñoom Mbacke Faye booy yooyu yëpp ay Tafa mbër booy yëpp seen carrière yàqu woon na Modou Lo récupéré waat leen di ànd ak ñoom di entraîner ba ñu commencé waat jàppaat confiance waaw. combat Ama Baldé Franc amoo ci surprise combat bi. surprise non mën naa ci bañ a am surprise parce que Ama Baldé ñun dem nañ open press Ama Baldé gis nañ état de forme bi gis nañ lu bëri mais moom moo am surprise xam nga moom mooy am surprise. ñi xam làmb dëgg quoi. lamb buñ ci génnee far teg logique quoi nañ teg logique bi mu xam mooy lan. ku ne mën na daan sa morom reenu ñàmbi la lamb reenu ñàmbi la ku ne mën na daan sa morom philosophie boobu tant que amoo ko gëm-gëm boobu tant que amoo ko peut-être dina xaw a compliqué pour nga mën a gëm far baaxul quoi ñu bëri ñuy wax ci média wala ñu bëri ñuy wax ci presse mais far la ñuy waxee. waaw Franc
góor mënul entraîner sa moroom góor entraîner nga jàpp ni nga ni 15 secondes dama ko ciy daan wala dara ay sama bàmmeelu papa non non non. mais noo gisee waat boobu juum la woon dafa juum waat boobu tey moo ko tax a lëlu ba léegi mënta génn fu mu nekk waaw waat boobu tey bokk na tey ci li tax défaite bi gën a diis ci moom en plus nga wëlbati ko laaj nit raw ko ba pare laaj ko ba nga koy laaj sa doomu ndey Boy Niang taxaw ni la bul ko laaj nga jël ko loolu par force da lay jàpp loolu moo ko jàppoon mais di ko ñaanal di ko wax di courage di ko ñaanal jàmm mu gën a xoolaat taxawaayam rek parce que Ama champion la doomu mbër kenn du ko ñaanal gudd kenn du ko ñaanal ni ko ci waxee kenn du ko ñaanal gudd xaw ma ñu ko ci olof Njaay di waxee rëy lañ koy ñaanal waaw doomu ñaay kenn du ko ñaanal waaw doomu ñaay kenn du ko ñaanal gudd fan rëy lañ koy non non kenn du ko ñaanal rëy noo gisee noo gisee combat wu Sa Thiès ak Zarko waaw Zarko c'est mon frère di ko nuyu bu baax a baax Zarko c'est mon ami sama xarit la man Zarko en personne sama xarit la sama xarit démb dama dem mu jox ma suukaru koor ba ma doyal. mais combat boobu. Zarko ba pare ba ma wax ci Zarko sama nit la. xam nga wax sama nit la ba pare ba ma wax sama nit. man ñëw naa fi joxoo ma suukaru koor. non man léegi loo wóor balaa ngaa def suukaru koor yéen waa Ouest Foire da ngeen di dal ak tee ngeen toog impact fii Pikine la fii digg gëb la gi la ñun dañuy ñëw fi di leen jommal yéen ñu dëkkee foofu ñun ñooy jógee fi ñëw di leen jommal di nuyu Zarko sama xarit bi di ko ñaanal jàmm champion la nit ku baax la mais démb li ma ko wax leeral jël na combat boo xamante ni combat bu gën a métti ci combat carrière am depuis ba mu jugee Espagne ba léegi muy doog am combat. Zarko Ada Fass du woon combat Zarko Diène Kaïré du woon combat Zarko Gris Bordeaux du woon combat Zarko Mbaye Gouy Gui du woon combat Zarko mi ngi doog am combat 2011 la bëre woon ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès démb mu ngi koy cax ci biir wax ma tekki cax bi mu ni moom dafa jàppoon xaal bi mango bi ba mu xaw a kii mu rëcc mooy maanaam seen combat bu njëkk bu mu ko wëree ndomba Sa Thiès rëcc waaw moom Zarko loolu la wax mais tamit Sa Thiès dafa jóge ci defet ci diggante ak Eumeu Sène Sa Thiès dafa amaat fu mu bëgg a yegg ci làmb dafa bëgg jëlaat place am waaw parce que làmb ku ne xam na ni Sa Thiès champion la incontestable xale la jàmbaar la nangu na entraînement Sa Thiès gëm na boppam Sa Thiès bokk na ci xale yu def ci palmarès Sa Thiès bu ñu am 11e combat xaw ma 12e combat la daanu mooy Malick Niang ba mu koy daan dafa teg la ay victoire toog ci ay dynamique daan ay moroomam yëpp mais nag dafa perte ay combat yoo xam ne war ko woon perte mooy digganteem ak Boy Niang war ko woon perte waaw digganteem ak Eumeu Sène war ko woon perte digganteem ak Malick Niang sa moon ngox mais digganteem ak Boy Niang moo doon combat bu ko doon relance tey Boy Niang moo ko daan tey Boy Niang ma dem na ba bëri titre roi des arènes Sa Thiès mosul bëri titre roi des arènes dëgg la la ci gën a bàyyi xel moom it mu doon combat bu am solo ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy bu combat bi di gën di ñëw nga di nga fi ñëw ma décortiquer la wax la état de forme yi ñaari athlète la mais Pikine yëngu na de ci sortie Eumeu Sène bi waaw moo gisee Eumeu Sène Pikine ak sorteem bi mu wax ak li mu wax Pikine moom dëkku champion yi la Pikine dëkku jàmbaar yi la bañkat yi bàyyi faali fi lañ dëkk nit ñi nga xamante ni jom ful la Pikine 100 francs dañ koy bokk ñoom seen biir Pikine mooy dëkk boo xamante ni par force coow dafay bari parce que dëkku jàmbaar la dëkk la boo xamante ni boo demee town waa Pikine ñoo jommal waa town déggoo ma de diggi gëb la nga ñi Almadies Ouest Foire waa Pikine ñoo leen jommal parce que xam nga waa Pikine du leen jommal parce que Pikine formation la d'abord avant tout balaa maa ñëw ci coow li Pikine nag dëkk la boo xamante ni dafa bëri gétt pour coow am fi du ma ni coow parce que lu tax du ma ni coow ñoom seen biir xamante ne Ama Baldé Boy Niang bu ñu gisantee dañuy saafante sekk nañ lu ñu sekkul ak ñeneen ak ñeneen Boy Niang aussi ak Eumeu Sène pareil mais Pikine coow li xam nga mooy lan nañu booloo doon benn nañu gëm seen bopp ànd entraîner seen biir ànd solidarité bépp bés bu ñu àndee solidarité waa Pikine bu ñu booloo xajuñ ci kaw kenn loolu man maa la ko wax nekkul lu ma dëkk Pikine moo tax ma koy wax de waa Pikine bu ñu booloo xajuñu ci kaw nit Pikine pour nga gagné leen il fallait nga disperser leen ba pare waaw pour nga mën a am ci ñoom ndam il fallait nga tas leen maanaam nga disperser leen xaaj leen ba duñ juboo nga mën a gagné Modou Lo il a réussi mais est-ce que Pikine dinañ nangu Franc di réussir lu Modou Lo réussir woon muy fexe jaxase leen ba pare parce que audio yi may dégg nii dafa am loo xam te da cee am audio yi dañ ci def très attention mais Eumeu Sène dafa juum xam nga juumte bi mooy lan man le fait que yow nga woo ma xaw ma la xamoo ma nga may laaj ngay wax ak man naan la combat bi jël ko nga may enregistré du ay audio de ay enregistrement la téléphonique maam da doon wax ak moom téléphone mu enregistré ko du audio du vocal
parce que Eumeu Sène du vocal démb déggante nañ ci ak benn kilifa boo xamante ni ku jige Eumeu Sène la déggante nañ ci waxtaan nañ ci wax na ma affaire bi nu mu demee waaw wax na ma affaire bi nu mu demee bu baax a baax mais Eumeu Sène jublu ci woon pour yàq wala dara non non Reug Reug c'est un frère de Eumeu Sène ñoom ñaar ñu bokk benn salle bu ñuy entraîné surtout salle bi sax ba mu yëgee affaire bi da koo métti. Eumeu Sène fii la turandoom dëkk fii ci ginnaaw turandoom fii la dëkkoon fii nii ci ginnaaw nii. waaw fii la turandoom dëkkoon. Eumeu Sène doomu Pikine la Eumeu Sène du xool lu yàq Pikine mu koy def bu waxee ni Ama Baldé ak dafa doon ñëw entraîné c'est vrai Ama Baldé dafa doon ñëw ànd ak moom entraînement loolu moo doonoon dëgg. loolu moo doonoon dëgg mais Eumeu Sène loolu mu wax noonu amul lenn lu ci am inconvénient nañ ci bàyyi xel nañ xam ni Pikine benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar. ki ko def am na lu mu ci jublu xam nga lu mu ci jublu mooy lan. mooy fexe tas diggante Ama Baldé ak Eumeu Sène bu ko tasee. léegi réussir li mu bëgg. comme niñ doon jéem a tasee diggante. Ama Boy Niang ak Ama. waa Parcelles heure bu ñuy bëreeg waa Pikine dañuy bëgg a jaxase waa Pikine ba waa Pikine dootuñu tal mbër bu ñuy bëree ñoom seen biir ñooy rayante Pikine nañu yeewu ñoom seen biir li may wax nii démb kilifa gi ma dégganteel ku jege Eumeu Sène du sama grand maa ngi koy bëggee ba ma ko waxee moom xam na ni li ma ko wax réel lii moo am lii moo nekk. maam nañ ñoom chaque jour ñuy xool lu ñu leen mën a jaxase parce que Pikine boo leen jaxasee moom gañe nga leen quoi parce que su boobaa seen biir la ñuy nekk da ngay gis benn sorte kenn génn fee def sorte au lieu que nga attaqué adversaire bi ngay bëre mais non non da ngay yéen seen biir yéenay reyante. loolu la waa Parcelles baaxul stress moo daanoon Boy Niang stress moo daanoon Ama Baldé ci diggante ba Modou ay bu ñu nangoo ba Franc daan Eumeu Sène allahu akbar Franc bu daanee Eumeu Sène non waa Pikine moom dootuñu jar dara ci laa mu mën non si bu ma neexee dama koy wax nañu góorgóorlu Eumeu Sène na góorgóorlu gën a concentré wu daan Franc arrêté Franc am na 5 victoire biir Pikine Tyson 2 nger bu sab soq te bés yu Pikine mës a booloo yëpp Franc da koo tas muy 100 pour xam nga 100% Pikine fu mu jógee ci soq Franc 100% Pikine bu ñu def ci soq Franc la jógee bañ demee soq daan biñu daan Ama Baldé bu soq bee ko gën a di yomb essentiel bu soq bi suul na ndax bu Ama Baldé gars yi dañu entraîné nañ dimbali booy leen topp Pikine li muy génne ci mbooloo amul kenn ku koy génne ci stade bi xale yi bu làmb jotee da ngay gis Pikine sax yaram sax day daw nga gis xale yi nekk jàmbaar mbëri Pikine nañ gën a am jom dimbali seen jeunesse parce que jeunesse bi ñu am benn gox amu ko am na mbër yu bëri bu ñu sañoon dañuy dëkk Pikine waaw bëri na mbër yi nekk ci Sénégal ah Modou Lo bu dëkkoon Pikine moom xam naa ni moom oh non lu garaaw laa lay wax nii Modou Lo bu dëkkoon Pikine non xamuñu lu ñu am barke Serigne Touba Pikine nag na seen mbëri gën a am jom parce que doomu Pikine day bëgg doomu Pikine day bëgg li mu am waaw Ama Baldé ba muy génn fii mën naa ne ban heure la fi génnee avant moo yegg stade ban heure la. ndax bëri na diggante EDK diggante jàpp gazelle. nit amul foo jaar parce que ndax mbooloo mu tax Pokola rek buy génn beneen affaire la. Boy Niang pareil xale bu fiy génn bu xale yi topp la ay général ay xale yoo xam ne ñu ngi biir Pikine waaye mbëri Pikine am leen jom nga la jàppale seen supporters yi booy dañoo ñaxtu bay bëgg a dee te dañuy dagg ay billets yu seer ndax booy Pikine ay noomal lañ ay billets 15000 la ñuy dagg 75000 toog kon na mbëri gën a am jom nañ booloo Eumeu Sène xaw ma moo ko Franc mu wane njom ak njàmbaar waaw loolu. kon jaajëf non do balaa maa laa jaajëfal kay danaa la bëggee sama waaj waa axlu bi d'abord Maguette sama xarit bi. ñi bëggee nga leen sànq non sama xarit bi Maguette faa ma bëgg ko parce que sama waay la waaw nit ku baax la ci man di bëggee sama waa koñ nag bu baax a baax waa cité 1 2 3 waaw cité 1 ak rue Afia waaw di leen jaajëfal xam nga gars yi boo mooy loolu noonu yaa ma gën a xam. kon jaajëf waaw jaajëf.